waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëñ Cheikh laaj ba am solo mooy yëkkat sa loxo ñaan boo noppee ndax da ngay tafli sa loxo wala da ngay ëf wala da ngay raay noonu waaw bu dee ci ñaan day axaadis yi ñëw yëpp yi ma ci xam yi tegtale mooy yonent bi daal def bu tàllee loxoom di ñaan bala ko wàcce da koo raay ci xar kanamam waaye nag boolewuñ ci ne daana ëf wala mu daan ci tafli ëf gi mi ngi rot ci li ñuy wax askaaru nawmu maanaam bu daan tëdd guddi daana jàng suratul ixlaas suratul falaq suratul naas bu ci ne ñett yoon ëf ko ci ñaari loxoom raay ci fu moo dem fu yaram mën a daj loolu moom daana ko def waaye dañuy jàpp nag bu saxee ci anam googu te gisuñ feneen fu ñu ko teree rek dañuy jàpp ne ba tey mooy te mbir mu simple la lu war a mën a nekk rek incha allah taala nit ki ñaam bu fi ëf bu ëffee daal di raay ci kanamam mën na ne donte nag ahadis yi ma ci gis man lu la yemoon jox ci yéntu mu naan ñaane mooy bu yëkkatee loxoom bala koo wàccee wat daana raay ñaar loxo yi ci xar kanamam waaye daana ci wala daana ci ëf nag la muy taxarat la maanaam tudduñ ko ca am maa nag askaaru nawm yi nag wax nañ ne daana ko ci kii ñaan waaye gis nañ ruqaa ba tey ci mocc daana ko def te it daana ci ëf kon ñu jàpp wut loolu dara néew ci ñi koy xaw a reet bi ba dañu bañ mu dugg ci min sarri nafaasaati fil uqad loolu nag ñaar yi ko tënk min sarr gi ak fil uqad yi ñaar yooyu ko tënk rek am na lu mu ci lu mu tegte loo xam ne fii du barabam daal wala taala aham bi sawaab waaye ñu xam ne daal gi bu ñaaree ba noppi moom man double wala sunna la mu raay ñaar loxoom ci xar kanam bu ñaaree ba noppi ndax dina ëf wala du ëf nag maxalu xilaaf la bay dox dama ak wuute ci diggante borom xam-xam yi bu dee ci lixlaas yi ngay jàngale ak falaxee naas lu ci ñettoon ci julli ci booy tëdd moom loolu sunna si sax la ci ne daana ëf ci ñaari loxoom raay ko ci yaram fu mu mën a daj wala taala aham bi sawaab waaw kay suñ seex loolu maa xelam nangu ko it mooy li jaadu di ñaanal sa bopp moom xëy na waaye di ñaanal aw nit tàll nga tafli ba say lot dal seeni loxo wax dëgg yàlla doo puut ak cet gi lislaam woote ginnaaw bu mu doonee loo xam ne amee fi sax ay firnde yu wóor ne lislaam daana ko defee comme noonu waaw ëf daal mu ngeeru kese ne dara microbe wala ay tawat wala nangam du ci jógee baax na waaye da nga seen ñoo xam ne même gone sax bu ñu ko tàllee ñu koy ñaanal da ngay seen dañuy tafli ba nga seen lor yi dal ca kawam ak fi jamono toll léegi ci yenn tawat yi nga xam ne ay tuberculose ay hépatite yëpp nga xam ne day wàllaate te mën naa jaar ci lor war naa ma tax bañ moytu ko rawatina ba nga xam ne nag amul ay nusuus mooy ay texte ci sariya yu leer yu wóor yu wane noonu la war a demee te kon lislaam daa woon noonu la war a demee moom boobaa duñ ci am yéen ay xeej ak seen dañ koy defee na ko lislaam santaane te xam ne danaa dak kaaraange suñu borom insha allah taala donte moytu moom melaw jullit la ci lislaam sant waaye nag buy loo xam ne dem nañ ba xam ne ay conséquences yu bari mën na cee juddoo mën naa warandi ciy tawat tey du loolu lislaam ne nii dañ ko mën a defee wax dëgg yàlla yàlla mooy bàyyi gi boo mënta ñàkk daal ëf nga ëf rek ngir ñi ngay ñaanal xam nga la ngay ñaan noppi nga kenn ku ne raay waaye am maa tafli ba muy ànd ak ay lor yu daal moom ëpp naa def de póota ni lislaam jàngale tey li ci mën a juddoo ci kii mën naa bari ndax yow mi koy def mën nga ànd ak jàngoro xëy tuberculose yi nga xam ne wala ay yeneen yi nga xam ne boo ko taflee bu dalee nit ki mën na ko wàll tawat loolu moo tax ëpp naa def daal wallahu taala aham bi sawaab